toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. di jéggalu tamit ci retard bi nga xam ni moom la ñu observé man maa ngi tudd Cheikh Ousmane Diallo bokk ci ONG Urgence Panafricaniste li ñu fi dajale tey du lu ñu bëgg du lu ñu neex li ñu fi dajale tey mooy gàcceel gi nga xam ni moom la état wu Sénégal di gàcceel ñi nga xam ni mooy population sénégalaise parce que comme ni ko Souleymane waxee sunu maam yi nee nañ l'ancêtre est la lumière de la maison kon ñun dañu war a fexe ba sunuy maam yi nga xam ne dañoo liggéey pour suñu askan ñu leen di fësal di leen jëmmal pour ñëpp xam leen bu ñu defee lool mooy li ñu war bu ñu defee lool mooy li ñu war a def ko ñu def ko ko ñu ñàkk ko def Sankara Day ça fait 5 ans Urgence Panafricaniste di ko organiser ñu organiser ko fu ne pour jëmmal ki nga xam ni mooy Thomas Sankara liggéey bi mu ñu liggéeyal depuis 5 ans ñoo ngi koy tenir waaye ren dañu bëggoon mu gën jël beneen ampleur muy fexe ba ñëpp ku nekk ci nga xam ni mooy population sénégalaise bi jot ci parce que dafa jot ñu xam ñan ñooy suñu maam ak lan lañ defal ñu suñu école bi daf ñu tàmmal di ñu jàngal ñi nga xam ni mooy les Français wala les héros de la France c'est pas que ni ñun amuñ ñu baax c'est pas que ni ñun xamuñ lu baax mais bu ñu waxee dëgg rek mooy lu baax ci ñun la fekk baax kon tey bu ñu amee nit ñoo xam ne dañoo liggéey pour ñun def loo xam ni pour ñun ñu génn ci aliénation bi ñu nekk kon dafa war dafa jaadu ñu leen di fësal tey li nga xam ni moo di administration Macky Sall gàcceel na Cheikh Anta Diop tey li nga xam ni mooy administration Sénégal gàcceel na Cheikh Ahmadou Bamba tey li nga xam ni mooy administration Sénégal gàcceel na képp kuy africain te bëgg a dund en tant que africain te bëgg a dund ak liberté du question de liñ ci investir yëpp pour la journée parce que lépp luñ ci mënti investir résultat bi mu doon am moo ëpp kon tey bu ñu bañee loolu mooy bañal nañ le peuple africain de s'assumer parce que une culture qui ne s'enseigne pas ne s'apprend pas une culture qui ne s'apprend pas ne s'impose pas une culture qui ne s'impose pas ne domine pas te dañoo nekk dans un monde géopolitique géostratégiquement sensible te lu nekk moo ngi am base ci li nga xam ni mooy économie mais toute économie forte trouve ses bases dans une culture forte sauf que ñun dañu fexe ba naxasal li nga xam ni mooy suñu culture fexe ba ñun ñuy roy keneen di bëgg keneen di gis li ñeneen mën mais jamais ñu xool ñun lu ñu bëgg lu ñu mën ak lu ñu xam kon tey Macky Sall ak son administration defuñu ko ñun kese Urgence Panafricaniste wala organisation yu ci bokkoon problème mais de moo ngi ko def li nga xam ni mooy peuple africain bi yëpp am na ay frères yu jóge ba Burkina ñii ba Mali ñii ba Niger am ñoo xam ni ça fait des semaines ñuy investir pour exposer ay produits locaux parce que quand on parle de vivre africain c'est aussi ñu assumer ñun suñuy lekk suñuy col suñuy làkk ak suñuy jëfin kon loolu yëpp bu ko li nga xam ni mooy administration Macky Sall interdire mooy dafay wane ni moom fulaalewul faalewul lijjantiwul li nga xam ni mooy la culture africaine te loolu bettul kenn bu ñu xoolee suñu njiiti ni ñuy doxee ça fait des décennies bettul kenn léegi nag ça revient à la population de prendre ses responsabilités nekkul un problème d'urgence panafricaniste un problème de GIF Afrique un problème de quiconque c'est un problème africain que les Africains doivent assumer ku nekk ci ñun dafa war a fexe ba këram doomam jabaram jëkkëram muy fexe ba dundinu Afrique te loolu moo ngi commencé xamal suñu doom yi ñan ñoo xeex pour ñun ñan ñoo def lu baax pour suñu askan ñan ñoo xam ni ñooy dox di ci xëy pour Afrique jag te lenn il faut ñu xam ko Afrique mënul baax Afrique mënul dox Afrique mënul jag
tant que ñun Afrique boolewuñu parce que frontières yi ñu imposé du suñuy yos nduruwuñu te moomuñu ko donc il va falloir que ñun ñu jël suñuy responsabilité parce que ñoo ngi nekk 21e siècle on peut pas continuer à dire à pleurnicher que oui dañoo def lii dañoo def là c'est à nous d'assumer nos responsabilités parce que si Sankara a fait ses preuves, il a fait son devoir. Donc c'est à nous, la génération du 21e siècle, d'assumer ses devoirs, de faire en sorte que kenn ni lenn du mën dara ci volonté de puissance bi nga xam ni moom la Afrique bëgg. Mais il va falloir aussi ñi nga xam ni ñu am un projet civilisationnel. Il faut que ñun africains ñu xam ñooy ñan xam ñooy kan lan la suñu maam yi def ci àdduna bi ak fan lañ war a jëm. Donc loolu laa waxoon naa ko ci yëkkati ci ay kàddu di jéggaluwaat bu baax a baax. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.